tey rek lañu commencé dégg ñu naan ethnie wala conviction religieuse nañu fàttaliku ni Senghor bu muy jiite Sénégal ñoom sëñ Fallou doon ko jàppale bokkuñu sax diine waxuma laa ñu naan est-ce que ñoo bokk ay tarixa. bu ñu mënee bàyyi nit muy wax bay artu lébu yi di leen ëkku fi ñëw tukulóor yi mën nañu wàcc see loolu buñ ko jéem noonu suy maam ab xeex leen bàyyi fii soo sey lañ fi fekk dóor leen ma tax leen sànni fële. gars yi balaa ñuy dem dégg ci vidéo Ousmane Sonko bi dama leen di wax benn affaire rek gis nga lii raam ci ñàkk ba la jëm buñ ko bàyyee ba mu am fa kër dootu fu gaaw a jóge lii Ousmane Sonko junjoon na ko fii 2018 ba léegi nii depuis 2018 ba léegi vidéo baa bi après naa leen ko tegal dégg ngeen bu baax a baax li nga xam ne loolu la jaraaf bi wax jaraaf bi nee na bu fekkee tukulóor yi dañoo ñëw pour xeex lébu yi balaa ñuy ñëw danañ fekk ñu préparé bu baax a baax di leen xaar mu nekk loo xam ne gis nañ fi ay tekkonte lañ gis quoi gis nañ gars yi di tekkonte seen biir te loolu nag gars yi yàgg nañu gaa junj lii raam ci ñag bi la jëm bu fa eggee dafa gaaw a jóge xeex diggante xeet ak xeet moom waru fi dugg mukk waru fee am sax ñëpp ay mbokk lañ comme ni Sénégal yu bëri di ko waxee gis nga Sénégal gars yi nee na ñoo bokk ndey ñoo bokk baay xeex waru leen xuloo waru leen loolu ñëpp a nga koy wax loolu jëfewuñ ko quoi jëfewuñ ko gis nañ fi koo xam ne moo ko fiy commencé di doxal quoi gis nañ fi koo xam ne moo ko fiy commencé di doxal baax na gars yi léegi dañuy dem dégg ci vidéo Ousmane Sonko bi après ñëwaat léegi. Sonko wax ji tey na ànd na ak yar wante mim réew ku ko bëgg a jiite faaw nga pànk. Sénégal mosul xam loolu mi ngi doog a bees ci Sénégal à ma connaissance tey rek lañu commencé dégg ñu naan ethnie wala conviction religieuse nañu fàttaliku ni Senghor bu muy jiite Sénégal ñoom sëñ Fallou doon ko jàppale bokkuñu sax diine waxuma laa ñu naan est-ce que ñoo bokk ay tarixa. waaw jaajëf gars yi déglu ngeen vidéo ba pare dégg ngeen bu baax a baax li nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko ak li nga xam ne jaraaf bi wax na ko ñun ñëpp a ko déggandoo mu nekk loo xam ne nag dafa jar a bàyyi xel bu baax a baax dafa jar a bàyyi xel ndax lii moom képp koo xam ne yaa ngi yeewoo si biir dëkk bi rek naan bu fi amee tamit man bokk ma si quoi dama siy mucc yaa ngi nax sa bopp. gis nga diggante xeet ak xeet bu fi amee même koo xam ne dafa toog jàpp ne yoonam nekku si sax moom moo ngi si biir loolu dañ ko war di sóoraale képp koo xam ne rek mën nga si wax quoi ba jàmm am wax si képp koo xam ne mën ngaa wax ba jàmm dellu si ñëpp bokk ndey ak baay comme ni ko gars yi di waxee bañ di jëwante di gisante di lekkante loolu lañ fi war a bàyyi quoi. c'est que sénégalais dafa bëri ay naafeex dafa bëri ay ñoo xam ne ñoom gëmuñu dara quoi dafa bëri ñoo xam ne mën nañ toog fi wax lu leen neex mais buñ fi jógee rek li ñu waxoon yëpp fàtte nañ lépp fàttewuñ ko sax loolu mooy jikko naafeex quoi di wax loo xam ne gëmoo ko di wax loo xam ne gëmoo ko mooy jikko sénégalais te loolu noonu moo fi war a jóge moo fi war a jeex donte gars yi commencé nañoo yeewu sax ndaw yi lu ci bëri commencé nañoo yeewu xam nañ ne li fi nekkoon ak li fi nekk instant bii nii bokkul ak fi nga xam ne foofu lañ bëgg réew mi tollu foofu noonu ñu bëri comprendre nañ lu bëree bëri donte gars yi dañuy ragal a wax ndax ku wax mën naa am ñu jël si la mais ñu bëri loolu moo leen noppiloo te gars yi ñuy jàppaate daanaka loolu lañ si jublu ah ñu defee nag su dul noonu kenn du wax ndax képp koo xam ne wax nga si daal mën naa am ñu jël si la li gars yi naan wax fi waratul moo tax Sénégal yu bëri ñu leen di jiiñ ay naafeq li nga xam ne jaraaf bi loolu la wax ñun ñëpp ko déggandoo ñëpp dégg nañ ko jaraaf bi li mu wax man li ma si jaaxal mooy déggoo benn kilifa génn wax si quoi bi mën naa am ñoo ngi koy dox ci suuf mais cool yi Sénégal yëpp ko déggoon Sénégal yëpp la concerné ndax Sénégal bu amee problème même Sénégal yi buy doog a juddu sax yoonam moo ngi si quoi waaw kilifa yi dañoo war a génn publiquement wax ak nit ñi fekkee wax nañ si dañoo waroon a génn publiquement wax ak nit ñi xam ne problème bii nii gars yi ñun ñoo ngi koy dox quoi ñun ñoo ngi koy dox pour mu régler pour jàmm amaat loolu nag Sénégal moom bu demee boo xam ne Sénégal bu demee ba nga xam ne comme gars yi li ñu doon génn di wax quoi dañ koy ragal a wax léegi nii Sénégal xamoo fu mu jëm waay mais gars yi jaajëf vidéo foofu lañ ko yemale
xam naa képp koo xam ne daal abonné ko ci chaîne bi abonné nga amee partage vidéo bi xaar ñu ci yeneen i vidéo jaajëf sama gars yi beneen vidéo